Bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma chaîne, soyez enjoy, dal leen jàmm ci sama chaîne, soyez enjoy. Donc tey dama bëggoon def benn vidéo bu gàtt rek ndax gëj naa dugal vidéo ñàkk jot rek comme li ñu naan fii moom ci dëkk bi moom kurtu rek ñàkk jot. Voilà daraa xew maa leen di souhaiter bonne fête de tabaski ñi nga xam ne mu ngi leen fekk ñu liggéey bonne fête de tabaski quand même nga xam naa peut-être ci week-end bi ngeen koy def voilà. ñi nga xamante ne tey ñu ngi tombé ak seen jour repos nag bonne fête de tabaski aussi di ko ñaanal sama youtubeur yi nekk fii yi nekk Sénégal fépp fu waaye mën a nekk rek te nga abonné sama chaîne di déglu samay vidéo maa ngi lay ñaanal daal li nga bëgg ci tabaski bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. donc tey li ma bëggoon waxtaanee rek moom mooy tukkikat boo gis daal maanaam immigré boo toogee de temps en temps daal war nga mën a def bilan sa tukki daal parce que li at yi di gën di dem rek nga war a mën a toog un jour toog. xool yow diggante bi nga fi nekkee léegi nii lan moo doon sa objectif même bu fekkee réalisé wu loo ko ndax yaa ngi commencé di ko xalaat dëggantaan nga dem ba ci yàgg aussi bi nga fi tukkee booba léegi at yi di commencé di dem ndax yow est-ce que investir nga wala yaa ngi koy xalaat ak aussi nga xalaat daal plus tard yow bés boo demee ba jëm mag fii ci dëkk bi nan nga bëgg a dëkkee soit da ngay toog ci dëkk bi wala ngay ñibbi sa dëkk mais loolu comme ni ma ko waxoon sama vidéo yi la passé loolu dañ koy préparé doo jékki-jékki rek toog ba mag dikk nga koy doog a préparé ak fu mu mënti doon nag lu mu mën a doon avenir bu mu mën a doon nag fu waaye mën a nekk nag ci àddina bi sax laay wax lu immigré yi kese de temps en temps nit ki war nga mën a fi nga toog nga def sa bilan xool yow dans ta vie lan nga bëgg a progresser yéen lan mooy sa objectif maanaam man dama doon liggéey nga nekk fi ngay liggéey exemple laay joxe nga nekk fi ngay liggéey quelque temps yàgg fa gisoo ne yaa ngi progresser wala yaa ngi avancé nga am fitu bàyyi foofu noonu dem wuti feneen pourquoi pas pour mën a gaaw réaliser bu fekkee da nga am ay yoo xamante ne moom nga bëgg a réaliser da nga am ay projet mais nekk fenn nga fay liggéey mu leer na yow benn salaire bu ñëwee fay nga ci say charge fay nga ci loyer yi yónnee nga ci la nga war a yónnee Sénégal donc yow minimum dara dootu la dese daal maanaam mais nga toog ci liggéeykaay bi rek parce que entre guillemets soi-disant que yow am nga sécurité de l'emploi loolu ay kii la sécurité de l'emploi léegi amatul surtout léegi ku gis ak feebar bi am ci dëkk bi nii nga xamante ne am na yenn domaines yoo xam ne nit ñi dañ ci daan liggéey mu jékki-jékki léegi doxatul donc nit ki il faut ngay mën di renouveler wu c'est-à-dire bu la dara bett di anticiper waaw nit daal da ngay anticiper foo toll maa ngi liggéey fenn c'est bien beau yàgg naa fi affaire yooyu noonu mais est-ce que fi ma nekk di liggéey nii ak salaire bi may touché nii est-ce que mu ngi tax man may avancer est-ce que samay projet c'est juste wala est-ce que il faut may leb wala may jël ay prêt banque wala may def yenn kii pour mu mën a avancer est-ce que man su ma bàyyi liggéeykaay bii nii mën naa dem feneen améliorer wu sama liggéey am beneen salaire ak yooyu noonu wala mun naa garder sama liggéey bi mais teewul mun naa wut beneen liggéey boo xamante ne à côté dina ma doole rien que pour samay projet gaaw loolu daal réaliser wu bañ a nekk daal ci benn confort bi nga xam ne dalay leer ne c'est bien beau mu ñëwaat aussi ci benn sujet boo nga xamante ne nekk ci dëkk bi yàgg fi ba bëgg a dee ati di dem rek yow nga foog ne ni nga nekkee ci dëkk bi nii situation bi nga nekkee dëkk bi day continuer di neex rek non dëkk bi mun na jékki-jékki situation bi changer est-ce que yow am nga retournement c'est-à-dire est-ce que am nga loo xamante ne tey ji yàlla tere boo toogee ci dëkk bi mu leer na ne dëkk bi neexatul ci yow wala opportunité yi nga fi daan am amatoo ko fi est-ce que am nga possibilité ñibbi sa dëkk dem toog fa mais teewul di nga nekk sa jàmm nekk sa salaam doo soxla kenn maanaam doo basé wu ci kenn pour mu jàppale la fekk loo xamante ne yow yaa ko liggéeyoon bi nga toog fii nii mais doo nekk ci dëkk bi rek nga toog dëkk bi entre guillemets muy neex li nga bëgg yaa ngi koy am nekk nga ndaw ndax ku nekk ndaw ëllëg moom mooy ku nekk ndaw tey bu subaa moom mooy nekk mag donc loolu yëpp da nga ko war a anticiper parce que loolu yëpp ci mode de vie boobu tamit lépp mën na cee ne est-ce que man tey bu ma yàlla tere bu ma accident dalee wala leneen dal ma est-ce que sama njaboot dinañ am ci lu ñu jàpp est-ce que dinañ am loo nga xamante loolu yëpp dañ ko war a toog de temps en temps nga toog def sa bilan tukki xool voilà man tukki bi ma nekk nii ci dëkk bi lan laa bëgg mu progresser lan laa bëgg mu avancer lan mooy sama devenir plus tard lan lay xalaat man ba su ma jëmee mag nan laa bëgg a dundee soit fii laay dundee dama koy préparer bu fekkee sama dëkk laa bëgg a dundee aussi loolu yëpp dañ koy préparer donc tukki dañ ciy def bilan voilà donc loolu benn affaire la woon boo xamante ne moom laa leen bëggoon wax moom tamit benn affaire boo nga xamante ne comme li ma koy waxee à chaque fois fii ci dëkk bi nii moom mu doon Europe ak États-Unis ak dëkk bu mën a noonu même ku jógee Sénégal dem Mali wala beneen dëkk bu mu jege frontalier dem di fa immigré sax ci boppam pareil immigré nga rek dafa am yoo nga xamante ne yow yaa koy gëm ba pare nangoo muñ parce que muñ bi li ma koy wax li may wax ci muñ bi mooy muñ bi dafa bëri loo xamante ne moom la boole muñ bi bokk na ci nit dina la ñaan mayuloo ko mu mere la nit dina la leb amuloo loo ko jox du comprendre parce que ñoom pour ñoom ko nit ñi mënuñoo comprendre c'est pas parce que yaa ngi bitim réew rek yow yor nga xaalis on a nos réalités ici comme ni ma ko waxee à chaque fois nit dina bëgg nga assister ci projet nga ne ko mënuloo
nit dina bëgg nga par exemple indi ko mu ñëw tukki nga ne ko mënu ko même ci say propre mbokk sax ci boppam c'est pas parce que mënuloo c'est parce que situation oblige fii ku nekk xam na ni pour nga indi fi nii fi c'est tout à fait un problème te un jour naa ci def sujet loolu sujet spécial la parce que dafa bëri ay affaires yu ci laxasoo aussi tu vois mais yow mi nga xamante ne yow lañ koy laaj yow immigré bi nekk fii te nga xam say réalité yow da nga war a honnête ci sa bopp loo mënul tamit nga nangoo taxaw ne yow mënuloo ko bàyyi tamit di jaay taar bi comme li ñuy wax naan jaay taar bi di wane ne yow fii nga nekk nii ci dëkk bi yow te fii xam nañ ñu ni neen xamante nañ suñu biir situation oblige ku ci nekk xam nga fii ni nga fiy dundee am na ñoo xam ne ci aide yi dong la ñuy dundee am na ñoo xam ne limite SMIC bi la ñuy yor bu ñu ko yoree bu ñu xasee ba jënd seen fay seen loyer fay seen lekk léeg-léeg 100 euros wala 150 euros bi ñuy rawalee seen mbokk joxe leen foofu noonu dund rek moo leen di dese denc ñu dërëm loolooy waral nit def fi des fois ay 20 ans 30 ans 40 ans du réaliser dara wala du am dara ñi mu daan jàppale wala mbokk yi ko gën a jege ñoo njëkk a taxaw xas ko naan moo nekk mu ngi nekk France wala mu ngi nekk États-Unis wala waa yàgg tukki ba pare tekkiwul dara te fekk na la nga xamoon ne moom nga waroon def ci sa bopp moom nga jël def ko ci ñoom donc nit ki doo bañ ko la mere comme ni ma koy wax tout le temps dafa am yoo xamante ne yow boo mënul da nga naan carrément mënuloo il faut pas chercher à comprendre di bañ a dige aussi donc xolu muñ moom il faut yàlla di ñu ko may ñun tamit ñu koy sàkkul suñu bopp ñuy nangoo muñ ngay nangoo muñ ku la mere di nangoo muñ ku lay tongu parce que mënu cee ñàkk waaw comme ni ma koy à chaque fois des fois pareil aussi nit dina la ñaan maanaam 50 000 nga 25 000 nga am nga yéene ko may ko pour te dire bu lay remercier yow sa bopp di nga sentir ci tonalité bi ndax dofuñu que gënalu ko léeg-léeg du la ñaan sax wala mu ñaan la somme yow nga yëkkati ci li nga am jox ko mais ma ngay xalaat ne yow war nga ko may plus parce que yaa ngi bitim réew alors que tu as tes propres réalités li nga yëkkati nga yónnee ko wala nga jàppalee ko ci sa poche nga ko génne wala da nga am la nga xamante ne moom nga xañ sa bopp pour yónnee ko mais nit ñi des fois duñu comprendre donc il faut ngeen di am xolum muñ pour digérer loolu c'est pas grave say nit dëggantaan duñ la mere parce que dinañ xam situation ku la ci laaj nga ne ko yow mënuloo dina mën a comprendre ne kii kat bés bu mënoon dina ma jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñu ngay bañ a jox wala amuloo pour jox leen ko ñu lay mere c'est parce que ñooñu dañ la waroon a mere c'est pas grave donc c'est des personnes yoo xamante ne ça compte pas ils vont partir de ta vie war nañ la ñoom ban genre lañu donc il faut ngeen ni nangoo muñ waaw parce que comme on se dit la comme ni ñu koy waxee rek fii at yi dafa gaaw saa yoo fi ñëwee da ngay ñëw fii nii nga jékki-jékki laa lay wax ni da nga fiy ñëw yenn âge yi nga jékki-jékki boo xolaatee ci ginnaaw nga ne laay man de déjà def naa fi nangami at def naa fi nangami at noonu nga fi defee ba toog nga ne ay man màgget naa fi de mënatumaa def dara te fi ne ko fi màgget toog fi yow donc kenn du la dimbali comme ni ma koy à chaque fois t'es toute seule màggetee ci Europe gii te toute seule même bu fekkee say doom ngay yaakaar say doom dañuy màgg dañuy dem seen yoon ils ont leur vie yow nag nga nekk fii nii doo am kenn ku la jàppale tu te débrouilles tout seul wala ngay topp ci doomu jàmbur yi di leen laaj gauche droite te duñu am sa jot des fois suñu mënee defal la suñu mënul duñ la defal c'est tout donc nit ki yow yaay anticiper li nga xamante ne moom nga bëgg loolu dong la donc loolu laa moon tey lu ma leen di wax ci vidéo bi nii di jégalu ci gëj a dugal vidéo yi mais ñàkk jot rek comme li ñuy wax Europe moom des fois nga am jot des fois doo am jot voilà donc ñàkk jot rek moom moo ma tënkoon merci beaucoup encore une fois di leen ñaanal tabaski jàmm ak salaam merci beaucoup déwénati à tous